yaay booy nan ngeen di dundee fii nan ngeen di dundee fii. ñun fii de bu nawetee ñu ngi béy buñ béyee bu loolu la bu ñoree ñu defar ñu am ci dara bu noor ne ku si yore jur yaa ngi ànd si jur nga topp àll bi yaa ngi sàmm yaa ngi ratt béy yaa ngi jaay yaa ngi jënd sa ndugg boo demee jaay nga ñëw ndugg nga togg ceeb jën wat si noor bi de noonu lañ dunde waaw nawet bi moom mbéy ñee dem ànd si jur gi ñee nekk fii ñu ngi béy kon daal noonu ngeen di dundee nii. daal loolu mooy suñu dund. ah dund fii kon ak dund ci ville bi bu leen gënal. ah dund ci biir ville bi ak ngeen dem ville yu mag yi boobu bu ci dem ci àll bi gënal waaw. ah ñun kay moom daanaka ñun biñ ñëwee fii ba tey daal fii. xam nga ñun jéeri biraan mooy suñu cosaan. wante ñun biñ ñëwee fii ba léegi fii mooy suñu wax dëgg Yàlla mooy fii mooy suñu makkaan añ. daanaka mooy makkaan mag ngi daal. bu tooyee jur gi mënut fi nekk gone yi dem sàmmi àll bi. ñeneen ñi nekk fii di béy waaw pour ñun ñëwul loolu mooy suñu min komi pelmeteɗe de wat turbi la komi laya ci nawet bi mi ngi dund affaire yoo beeg ndox mi waaw léegi ñoom yëpp daal pël ñi ne waaw ñi gone yi nekk fale ci àll bi nga yónnee leen ay sànke ñoom nekk foofu di ratt seeni soow di naan meew bu toowee bee taw gi pare ñu takk seeni sare ñu toog ci kaw nongoral di togg attaay waaw yéen daal kon ndox mu taa sonale leen dara sonalu leen. waaw ndox mi moom wax dëgg Yàlla moom sooguñu sonal moom fii moom xam nga bu toowee rek bu pare ndox mi day fendi xam nga moom du taataan rek moom bu toowee rek suuf bi da koy naan. jërëjëf. waaw nun de jamono ji xam nga jamono bu soppee rek yow da ngay bëgg soppi jamono gi waroon nañ am courant mu egg fi ndax lii ñax la bu nawatee ay lu ne di dugg ci kër yi moo ñuy raam. waaye luy raam loo xam ne mën na yàkkaate daal waaye nag pour moom daawa xam na lii suñu waxee xamuñ lii rek dañuy juum xam nañ lii waaye nag bëgg nañ ñu soppeeku ah na ni ñu ngi ñaan yàlla daal ku ñu gis am nañ yaakaar daal dinañ ko yónnee pour mu gin ñu mun wone nun bëgg nañ nun bokk ci gën bokk ci Sénégal bon gën bokk ci ay promo yi di am ci réew mi waaw bu njëkk li fi nekkoon affaire teen la ay seyaan ñoo fi njëkk ba yàgg teen ñëw ba yàgg léegi loolu lépp yàlla dogal na wàññeeku na robinet ñëw na waaye suñu mënoon am robinet ñu ñëw ba egg fi suñu amaa ne kuuraay egg ci nun fii ndax fii la ñuy fay impôt fii la ñuy fay lépp suñu affaire yëpp fii la léegi nag xam ku def lii léegi moom sa xel jàppana ngir nga mun àggale daal du dëgg ah ñu ngi gën sant yàlla di gën ñaan daal ñu ngi gën ñaan yàlla daal nekk dafa jàpp fi nga xam ne daal jamono fi ñu toll na nii courant moo ñu gën ub seeni bët daal moo gën ëpp suñu bopp waaw léegi nag maa ngi leen ñaanal yéen ñii di dugg ci ay kër yi di dugg di wax seen leen yéen ñi na leen yàlla gën jàppale amiin nan ngeen def yàlla ak gën càmm ñuy jàppale nan ngeen def ak càmm bi waaw càmm gi bismillah loolu mi càmm gi léegi ñu am ci ba suñu xol am yow sedd kaas léegi am num demee waaw indi léegi am num yàqoo daal ba Indi ma suñu wuyu xol xaaral ma jox la madame am num xaaral ma jox la doge madame dafa jàpp dafa am léegi dañuy dañuy yar nay yar xar yar bi yaraale ginaar même picc sax dañ ko yaraale ndax nun dañu bëgg naataange bëgg nañ nekk dara te lu ñu gis ci biir élevage rek dañu ci bëgg ngaan daal dund ci sato yi quoi waaw bëgg nañ ci dund jóg ci néegu ñax yeeg yi waaw néegu ñax yi moom war nañ fi jóge na fi jóge sax ndax daal ñun pël ay noobul lañ waaw nun ay noobul lañ nun ñoo njëkk fii ndax suñu tur sax dafa njëkk ci Adam te Adam alpulaar la aade alpulaar la de Hawa pulaar la
bon leneen lépp ay poqtaan ak leneen lépp ay yeneen ñëpp dañu dugg rek waaye pul mooy Adam mooy Hawa fu la neex nga dem waxi ko jërëjëf nuy naa ñëpp nuy naa waa Sénégal